Binta Coumba Gawlo en live. namoon ngeen ma namoon naa leen mbir mi nag ay namante la. maa ngi duplex by Edgar ci route des Almadies. vendredi bu jot désormais à partir de vendredi 7 octobre bii di ñëw. naa nekk ak yéen samay fans samay sopp samay xarit laay bu tàng jëpp su doy rek ma doon man seen artiste seen xarit Coumba Gawlo dina neex dina yëngu. li ma jëlee feneen ak feneen ak feneen ak feneen yëpp dinaa leen ko fas yéene may bis booba. man ak yéen dara bu doy dara du des bu doy rek ma dolli waa Ndakaaru Njaay seen Gawlo yegsi na ñu ne attention rendez-vous bi kañ le vendredi 7 octobre à partir de 23h et désormais tous les vendredis au duplex by Edgar route des Almadies ak Coumba Gawlo borom baatu wurus bi xanaa tiit nga